السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله فاتح السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يسير في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen rek ci tasawudu subaan wéyaat ci fi ñu yemoon ci ginnaaw ñaari tànk yi nga xam ne Serigne Touba leeral la ci li nga ci war a def ngir jëriñu li nga war a moytu ngir mucc waaye mu ñëw ci ñaari bët yi ñu su borom saxalal ngir ñu jëriñoo ko waaye mucc ci yi ci nekk ci ay danger. Serigne Touba wax ne faslun fil aynayni buntu bii dafay leeral ñaari cër yii di bët nga xam ne cër bu am doole la ci doomi aadama ndax moo lay won fi nga jëm boo dee jàng moom ngay xoole booy jullee ci ngay gisee fi ngay sujjóot booy jàng alquran moom ngay xoole lépp looy doxi moo lay wan yoon bi fi nga jëm kon cër yu am solo ngi ne ci doomi aadama muy ñaari bët. Serigne Touba wax ne fal wal tafasul ayuna yaa subaana an nasratin anha nahal manaam nee na wattu leen ñaari cër yi di bët yéen waxambaane yi yéen laay yéen waxambaane yi ngeen wattu ñaari cër yi di bët an nasratin anha nahal manaan na ngeen wattu na ngeen moytu xool ci ñaari bët yi loo xam ne su borom daf ko xaraamal subhanahu wa taala ka nasratin ni ki xool li awratin sa sexe wala bu keneen bu mu ci mën a doon nee na dañoo xaraamal ku ko xool aw muslimin bi nasratin tuzihi laalil mujrim wala sax nee na nga xool ab julit xoolu jëppi boo xam ne mën na kaa lor xam nga façon xool am na xool yoo xam ne dafa am tooke ndax bët dafa am tooke ci biir boo xam ne am na façon xool yoo xam ne mën naa lor nit ki nee na bu ko xool mukk ab julit bépp xool boo xam ne mën naa lor julit bi nee na bu ko xool laali mujrim du nit kàccoor bi moom warees na ko xool yenn xool yi ndax yedd ko xub ko ngir mu dellu ginnaaw bal li fi nekk waajibun war na aleykum ci yéen fi ma suri ca lañ yoolal xijraanu hoo ngeen gàddaay ko moom julit bi nga xam ne dafa def lu dul noonu moom kàccoor bi nga xam ne ab julit la waaye dafa saay-saay nee na xool ko yenn xool yi wala nga sax nga gàddaay ko ngir lan nasihatan li yartadya nee na ngeen jubloo laa biire ko ngir mu dellu ginnaaw jëflante boobee gàddaay ko foñ ko won ko ginnaaw déserté ay biram yépp won ko ginnaaw nee na jublu ci lan ngir mu dellu ginnaaw xoolaat boppam ndax bu fekkee da nga doon koo xam ne da nga am solo ci ay biram mu fonk la lool ba jàpp ne mënulaa ñàkk boo ko xoolee yenn xool yi dana jàngat lu nekk ci biir xool boobee waaye boo ko gàddaayee boo ko wanee ginnaaw nga xam ne da nga ko jàmb won ko ginnaaw dana jàmbat loolee dana tumburanke dana daw del si waat yow bu ñëwee nag nga yedd ko xamal ko ne ko li nga nekk baaxul. wa harrumat araamal nañ nasratul ihtiqaar wa nasratu taxwiifi kantihaar nee na dañoo xaraamal nag ci ab julit moom nga koy xoolu xeebeel xool boo xam ne da nga koy xool puisque nit ki yére bi mu sol dafa wañ so yére bu tilim wala bu xotteeku wala bu ñàkk solo nga koy xoolu xeebeel nee na loolu lislaam dañ ko tere ci ab julit wala nga koy xoolu tiital ragal loo ko xoolu nappaate boo xam ne daf koy tiital nee na loolu dañ koo tere muy nappe ak xulleeku ay xulli ay bët di ñàngal di xonqali bët yooyu baaxul ci ab julit kanamam day leer te lewet kantixaari naka gëddaate nit ki di wax ak yow di la laaj wala xale wala jigéen wala kum ci mën doon ngay yuuxu waate masalan borom kër yi nga xam ne bu ñu génnee ci mbedd mi doon xar waaye bu ñu duggee seen kër rek doon gaynde xale bu waxee muy yuuxu soxna si wax muy yuuxu di gëddaate loolu lu xaraam lu bon la Serigne Touba ne na ngeen ko baax. wa nasratun li suuratin maliha wali yóbbi muslimin qabiha nee na wala ngay xool nit ki xoolu dangaa manqué nit ku laago koo xam ne benn tànk bi day soox wala benn loxo bi dafa am défaut
wala benn bët bi wala daal am lu manqué ci moom nga koy xool fas xoolinu xeebal boobu nga xam ne puisque dafa laabu moo tax nga koy xoolee noonu. wala uyubi muslimin ak ayibu julit ayib bi mu am nga koy wuññi di ko luñtu di ko feeñal ci kanamu julit yi loolu lu bon la xabiixa ne ne loolu lu bon la te nee na yii muy lim nii nee na dafa xaraam ci ab julit mu koy def dafa xaraam waxul dañ koo sib dafa xaraam. wa harumat araam na ba tey nasatu saxsin li kitaabi axiihi doona iznihi nee na xaraam na ci ab julit sa mbokk teg ci sa wet téeréem moo xam téere alquran moo xam téere arabe moo xam livre français téere rek bu mu ci mën a doon nee na nga ubbi téere bi di ko xool te joxu la ci ndigal nee na loolu dafa xaraam ci ab julit te xam ngeen jamono bi daanaka defatuñ ko muy dara waxuma laa ubbi téere bi mais boo moytuwul ñu jël ko yóbbaale ko naan xasaay di Sëriñ Tuubaa ku ko jot rek mën nga ko barkeeloo du noonu Sëriñ Tuubaa waxul loolu Sëriñ Tuubaa li mu wax mooy waxuma laa jël ko yóbbu waaye ubbi xool te amoo ci ndigal borom rek nee na def nga lu xaraam lu ñu tere. xussoo sawaaba bu fekkee ba ngeen a jub jël leen wax ju jub ji ngeen jëriñoo ko. yad manul a inu maa qad xalaka bi aydihi sar an kama ba dun haka nee na xool yi li tax mu la koy tere muy xool nit ki xoolu xeebeel ak xoolu tiital ko ak xoolu xeebaate ngir dafa amee laago wala xool ko ndax dafa am ayib wala xool téeri jaamul xosoo xool yi li tax mu la koy tere nee na wa yad manul a ina nee na bët bu aay day làmboo yenn saay maa xad xalakaa loo xam ne day alke bi ay nihi ci bëtam ba sar an ci lu bir kama xad xakaa ni ko boroom xam-xam yëpp nettalee nee na yàlla su moom sàkk na mbindeef yoo xam ne da leen a defal bët bu aay boo xam ne lu ñu xool mu yàqu wala lu ñu xool yenn façon xool yi rek ci seen bët seen përu bët yi am na ci loo xam nu muy walbatikoo rek lu mu xool loolu day am sikk nee na loolu nag yenn alayhi salaam wax na ko ci xaddis na bët dafa amee xaq kon di xool yenn façon xool yi même koo xam ne jëpp woo ko nga ne ko xuj di ko xool mu lay xool loolu ab jullit bi def noonu alayhi salaam daawul jàkkaarloo kenn ne ko xuj boo ko xoolee day lamsal sëgg mën na la sàcc xool la waaye du ne xuj jàkkaarloo ak yow loolu dañ ko tere ndax nee na bariwaan na bët bu aay nee na alak ka nga xam ne mu ngi koy xool bi ay nit ci bëtam ya sar an ci lu ñu yoonal kama xad xakkaan ni ko téere yi nettalee wayes junul mi yaana xay su taxar bi duri fi mantiri xaw fa darar nee na borom kër gi nay làq yi nga xam ne bañ na mu ngi ciy ragal ak lor wala mu yàqu na koy làq foo xam ne bët yi duñ ci yem doo waroo koo teg foo xam ne ku ne asalaamaaleykum rek yem ci ndax bët dafa amee xaq te dafa am yoo xam ne duñu xool mukk fi ñu war a xool noonu ko Sëriñ Tuubaa di jàng ci nax ju nga xam ne boo duggee ci néegu jàng bul di wëlbati sa bët di xool ci kaw wala ngay siggi di xool feneen wala nga ne ko xuj rek jàkkaarloog moom yooyu mu ko tere am na ñoo xam ne meluñ noonu kon nee na ya ngay dimbale koo ci sa kër nee na bu siiwee rek yàqu-yàqu mën na caa tabbi nee na na nga ko laq foo xam ne ngir ragal lor ñooñu duñ ca mën a jote duñ ko mën a gis loolu moo tax yu bari sutura dafa baax boo gisee su borom subhaanahu wa taala bind doomi aadama waajal ñu ay yére yoo xam ne dañ koy sol du ko wodde suñu cër yi loolu sutura la ak wormaal doomi aadama ci wala xad karam naa bani aadama waaye itam sutura ak teraanga soo xam ne boo génnee ku jàkkaarloog yow du gis sa cër yi ndax bu fekkoon ne boo génnee rek ku la gis rek jàkkaarloog sa cër yi kooku moom jàpp naa ne mën ngaa bañ a gudd fan ndax am na bët yoo xam ne fu ñu tabbi leneen mën na faa tabbi nii ko Sëriñ Tuubaa waxe kon loolu sutura soos la suñu borom def subhaanahu wa taala defal ñu ay yére ñu koy sol def guddi mu doon sutura ba nga xam ne yu bari mën nga koo dox wala mën nga koo def te nit du la gis kon yooyu yëpp suñu borom di ko def dafa bëgg ñu moytu jaar ci suturaam si subhaanahu wa taala ngir def li nga xam ne moo ñu jëriñ noonu mu ko waxee ci hadis bu siiw ne istaino bi qadaa xawaayikum bi kitmaan
nee na ngeen di dimbale ko ngir faj seeni aajo ci di ko nëbbu bu ko siiwal trop nee na ne loo moo wax jooju day firnde laatu wax ji bu ngeen bëggee seen aajo di faju nee na seeni mbir bu leen ko siiwal te sotteegul nee na ndax nee na bari waan na aji baax ku baax koo xam ne dafa bari ay suxlukat yu koy noonu di ko xeex jege ko lool boo siiwalee say mbir buñ ci jotee rek dañ lay daal di yàqal mbokk yi ñu fannoo loolu ci bët bi nga xam ne su borom subhaanahu wa taala saxal na ko ci ñun muy njëriñu kese ñu jëriñoo ko te moytu lor yi ci Sëriñ Tuubaa wax asalaamualeykum mbokk yi ngeen topp vidéo bi ci topp ci ñaari loxo yi nga xam ne moom lañ amee njëriñ gi ci nekk ak danger yi ci Alboucham TV asalaamualeykum wa rahmatullah